waaw asalaamaaleykum sëñ Abdou Xaadir mi ma fekk ci bunt bi nuyoo baa ngi say loxo séddaleel ma ko Kippaango gépp damay laajte nag dafa am ay jàngoro yoo xam ne ci tubaab rek la ko nit ñi waxee jàngoro yooyu nag benn laa ci bëgg a laaj boo xam ne nu mu tudd ci wolof prostate maanaam jàngoro yu góor la prostate nu ñu koy waxee ci wolof nu ñu koy waxee ci wolof prostate de feebar la ci waa yàllay góor ba nga xam ni tuur ndox dina ko jafe ak yu ni mel ak yeneen yoo xam ni ëmb na ko ci ay jàngoro yu koy tëleloo ci lu bari nag sama benn mbokk jàngalekat moom ko laaj léegi ndax da koo bëgg a tojal ñi muy jàngal mu laaj ma ko may tam man ni naa ko laaj ñi nga xam ni ñoom la bokkal Kippaango gii te ñu ëpp ma ci xam-xam loolu tax ma laaj leen ko. waaw kay sëñ Babacar noo ngi lay delloo nuyoo di la jaajëfal di nuyu bokk yi ci béréb bi yëpp waaw xam naa li ma jubloo wax mooy jubluwaayu baat bi niñ ko tënkee ci tubaab te médecin yi jublu ko ca ñaare seen waat yi ñuy tënk ci wàllu médecine day am lum làmboo loola nag buñ ko tojee ca suuf dana la may nga mën koo tënk ci wolof loolu laa jubla wax dana yombal firi mi ndax mën nga koo firi mu ko dul faagaagal daal laa bëgg a wax waaye su fekkee ne toj nga loolu maanaam ñoom waxuma rek baatu tubaab bi waaye médecin yi ñoo ci mat seere daal ñoom ñoo ci mat seere nañ ko tuddee dëgg-dëgg lañ ci jublu soo mënoon a indi loola moom bu boobaa dana gën a jàppandi waaw waaye tawat yu daan dal góor moom tawati góor bari na ci wolof yi nuñ ko daan wooye waaye daal xam naa ba mënoon a indi jubluwaayu baat bi médecinement dana gën a jàppandi loolu laa jubloo wax. asalaamaaleykum wa rahmatullah Wallu Wolof ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm di ñaanal mboolem ñëpp jàmm di ci jiital sëñ Babacar Mbaye waaye sëñ Abdul Ahad ñooñu lañu fekk ci bunt bi waaw man de loolu li ma ci xam mooy wopp la joo xam ne moom naka jekkit lu jiitu wolof di xam baatu tubaab bi moom xamoon na ko xamoon na wopp ji it nu mu tudd ndax dafa am woppi toqal mooy saw moo xam ne du mën a téyewu prostate ab cër la mooy mbuusum saw loolu nag man baat boobu laa ci xam mooy mbuusum saw mooy mbuus mi am saw foofa it dafa am bu ko wopp ji dalee it tëju gim daan tëju ba àgg ci war a solu yëg-yëg gi yëgal la nga war a tuur ndox la taajut wàcc ba jeex nga jóg dem day dem ba tëju googu mooy am jafe-jafe su ko defee nag day jaar ci cër bi di toq boo demee ci nit ñi jàng majalis na muy dabe doomu adama ak nañ koy kii xam nañ ko xam ngeen ko waaye ci gàttal daal wolof moom li ma ci xam daal mooy woppi toqal maanaam képp ku mu dal da ngay dem ba say yére faw day am jafe-jafe am na jamono ñi daan dal dëgg nga xamante ne ni bi pas-pas dikkee ci ñoom dañ daan dem ba dañuy wut loo xam ne dañ ko daan ëmb ci seen kanam ñi nga xamante ni sàmmonte wuñu yi dañuy dem ba seen yére fu ñu toll day am xet ndax duñ ko mën a téye duñ ko mën a téye day dem bu mujj nag day àgg foo xamante ne nag day dem ba sax toq ji dootu ko def waaye day dikk sutti ku ci naq bi taaju fa du mën a wàcc kon faaw dañuy faaw ñuy xay naq bi dañ koy xay ngir ndox mi tuuru loolu mooy dem ci raakool yi ñuy bënn ci docteur yi waaye loolu wolof xamoon na ko maanaam xayub naq ngir borom mën a sottikum ndox ci mbuusum ndox ma ndax dem na ba solul na ba diis ci munta wàcc day dem ba mën naa niwi kanam gi di miti kon faaw ñu xay ko ngir ndox mi mën a génn loolu kon amoon na loolu mooy maladie de prostate mooy woppi toqal joo xam ne day bàyyikoo ci mbuusum ndox
man daal loolu laa ci xam. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu Kippaango Wallu Wolof ko maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp góor jigéen mag ak ndaw di siyaare sëñ Babacar bi yëpp sëñ waaw ñu fekk ci buntu bi ak sëñ Babacar sëñ Abdoulaye Ahat siyaare bu baax di siyaare boole ci baabu bi sëñ Babacar li ngay laaj nit ñaari sëb yooyu ne ci naq bi xam ne ñooy awante saw yi balaa boo ñëw ci wala boo génn ci gàj ci ñóor a gi mu jógee ci paftan mi ñu ñëpp am paftan mooy def ndox mi mooy paftan mooy def ndox mi bu ndox mi ji bu nit bëggee saw paftan day jóge ndox mi jógee ca paftan ma jaar ci ñaari ñebbe yi mooy segg foofu ay yoon la am bu yoon yooyu fàttee nag jàngoro dugg na ko jàngoro saw commencé nañ nit ki wax nag day dem ba indil la da ngay toog di saw dafay mu njëkk day taxaw nga fa di sotti nga fa di arrêté na fekk dafa buuse nga toog dara génn nga génn ngay dox rek bu dee buuse daal di génnal boppam mën naa génn bari mën naa génn néew loolu xam na yooyu wopp nag bu dalee nit moom la ñuy wax farñaañi daa am nag farñaañi buy génne deret ak farñaañi buy génne saw ak la ñuy wax soppis loolu day nekk ak taab ci naq doon lu mel ni ab góom ca biir sàkkara sa nga xam ne si boroom day saw deret loolu mooy soppis nga xam ne jàngoro góor daal kanamu góor daal xam naa ci ñetti jàngoro yoo xam ne dala ko ci dal ñaare yàlla jàll ko sol benn farñaañi bismillaahi rahmaani rahiim barke Sëriñ Tuubaa góor am na tawat bu ñuy wax soppis day neew ci naq bi def ak taab maa bu ne ci biir sàkk si def góom kooku day mën naa yàgg woon lool waaye comme jaxasoo dara la ko wàll nag ndax day génne deret bu yàggee ba sakit nag day génne deret am na bu ñuy wax farñaañ ngay saw bu ñu metti yàgg bu toq deret bu ànd rek li ñuy wax wal mi day metti di sotti ndox mi nag day kalew ba ngay kalew ca sëb ya ndax am saw moom ci ñaar rek la jógee paftan bi paftan bi ak sëb yi ñaari sëb yi da seen ndigg ak paftan bi yooyu ñoo yore saw mi gàjjen moom ab raakol dong bën bi ci lay jaar rek moo wut ci dara taw ji nag ci sëb yi lay lekk waaw balaa génn ci naq bi nag neew yi def ak taab waaw bal bu dee soppis benn fan ci laa koy faj bi génne bi xëy day def taab génne dëtt am naa gaa boo xam ne ci benn fan lay wér bokkut ak farñaañ tam ñun dañ daan faj ay xandeer yi gent la daan fajee farñaañ yi buy soo ko tàmbali su dee rek ba laa wal mi nga xëy léegi da ngay saw bi di kale nga defee noppi ko su noppi nga jóg rek dox ak ñaari tànk ñaari jéego rek mënu sa teet ndeysaan boo gémbu bu fekk nga kuusu gémbu dootoo mën a dem da ngay def daan ci kër ndax da ngay soññ am saw nga su tuuti génn nga naaw dara du génn mu commencé métti nga jóg
ngay dox bay àgg rek mu ñëwul waxoo te mu ne lu bu tigg rek mu ñëwul waxoo te dox ko tey mën naa toq tuuti mën naa sotti waaye nag li ñuy wax toqal moom mooy nit koo xam ne si day yàkkamti lu toog ba mu fer kooku mooy toqal da ngay saw yàkkamtee jóg doo ratt ngóor a gi bala ba fer nga soog a siiwu kooku boo jógee da ngay toqal loolu moom nit a ko tey waaye far ñaaj ñi ak soppis ak wal mi moom nit teyu ko képp ku góor bu toog du tur ndox yàkkamti boo xam am ñeent fukki at ngay tur ndox yàkkamti doo rat sa ngóoram yor pot booy siiwoo sa tubéy day xëy saw ndax da ngay toqal da ngay yor soppis wala yor far ñaaj ñi rek da ngay kuusoo ay yére yu dëll waaye bu dee wàllum moom tuwaal ngay il faut nga tuwaal il faut nga kuusoo kuus boo xam ne si la mujj la tuwaal lay doon lu ko may day tuuroog doole ndax da ngay sukk di saw ba dafay noppi nga naan dara du génn am commencé métti ba jóg dem sa yoon ñaari jëw ñett yoon rek mu ne waree sotti te car loolu mooy wàllu day sotti car te doo ko yëg te doo ko mën a téye waaw fekk ba nga paaree ci sa biir maanaam loolu laa ci xam képp kuy saw ba yàgg ba dafay noppi nga jóg rat ko raxas jóg dox mu toqaat am nga tawat toqal tawat jooju nag boo ko tël ta faj day dem indil la farñaañi léegi waaye képp koo xam ne am na ko reeri basante wal ko sunguf di ko lekk baa ngay baxal reer yi di ko naan loolu boo ko defee balaa 15 jours xale boobu arrêté waaw dootoo bari loolu baaga saw tuuti toogaat tuuti dem saw yi baaga saw yooyu baagat yi ngay baagat di saw yi te du ñor léegi dama seen si moo koy faj bu gaaw waaw kay noo ngi jaajëfal sëñ Cheikh Bara ak sëñ Massamba Seck ci njañse yi waaw bu dee ci wàllu toqal yaakaar naa képp kuy jàng fiq teri fiq yi daanañ ci wax di ko bàyyiloo xel ki sàkkoo laab-laablu wala ki bëgg a taxooku laab muy sàllas toqal gu borom teyut ndax toqalit jàpp naa ne du doon lu borom tey maanaam ak néewal wala muy dox ci ñàkk paal xëy na moo ko jur waaye borom du ko jubloo tey am na goo xam ne du tawat ñàkk a bàyyi xel ga ca war moo koy jur am ci goog moom tawat lay doon boo xoolee sax ci téere fiq yi dañ lay bàyyiloo xel bu baax ne la boo tuuree ndox ba noppi na nga toog ab diir na nga muñandiku ba xam lay mujj génn dana ñëwam de ndax day am cim saw loo xam ne léeg-léeg day yéex a ñëw am saw dana dagg ba noppi am lu des tuuti nga dégg mu ne war ñëw loolu lañ lay bàyyiloo xel wala ay benn yooyu rot su boobaa nag fiq da la daan wax ne la da nga koy ratt bu baax ba ndox mooma dañ ratt ga sax taxaw na ci ndax fiq du bàyyi dara danaan la na nga ca waral nag ratt guy jur bànneex loolu lépp fiq da cee àgg ak yow àgg na ci sax ba salaahu sallama am bàmmeel bu mu romb ndeysaan di wax mbugal muñ koy mbugal te dara waralu ko te fekk bu masaan tuur ndox daawul bàyyi xel loolu nga xam ne fu mu toll day wéy ak sobe looloo ko jural mbugal moom yi nga xam ne loolu daal lu ñu daa wattandiku loola ci téere fiq yi waaw muy sàllas maanaam ndox moomu di génn muy toqal lañ ko daan firee noonu ko suñu Seex Bara waxee waaw toqal nag mën nay tawat mën naa doon ak yàkkamti ak ko yëgadi mën na koo jur su boobaa noonu ko suñu Masamba waxee mën naa dem ba di def jeexit ci tubéy borom
fu mu toll defe ne mi ngi ci glaab fekk nekkut ci glaab di dugg ci jàkkaaka ŋàbbi téere te fekk mar d'Italie kon jàpp naa ne loolu lu mat a bàyyi xel la. toqal moom lu wér la, lu am la, dana am ci lu dul tawat ngir nit ku yàkkamti du muñandiku ba saw ma génn lépp fekk dafa dog te daggagut, dafa dagg te dogul ba mu jeex, loolu lépp day am. waaye yaari waat nag yi sëñ Massamba Seck indi waat la yu am solo, muy wal mi ak far ŋàññi. wal mi moom xam naa niroo naa ko mu wal lool, dama xamul ci baat bi foofu la jóge wala dañoo daje, waaye yaari waat yooyu mënees na ko dencandi te déglu ñeneen ñi xëy na. waaw ak sa jërëjëf. fii de luñ fi mënul a tekki dañ ko fay waxul. jërëjëf sëñ Cheikh Bara, jërëjëf sëñ Massamba, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. yéen de lijjanti làkk wolof ci réew mii ci mbooram ak matisam ku leen ci boolewul du ko leeral. jërë ngeen jëf, da ngeen am tam jàmm. waaw kon sëñ Babacar waxal sa waa ji ne ko kon yetti waat a ngi noonu yoo xam ne du mën a génn prostate, na jël yetti waat yooyu. jàpp naa ne bu ko càmbaree du mën a génn prostate, na ko joxit professeur yooyu nekk université. benn bi mooy far ŋàññi, bi ko ñaareel wal mi, ñetteel bi woppi toqal. jàpp naa ne yetti waat yooyu moom du mën a génn prostate. yetti tawat yi day sëñ Babacar ñun fa ma dëkk daaw ñu ko yóbbul docteur ndax dana tawat docteur, ndax bu dee soppis la docteur da koy nelawal rek ba mu nelaw doo mën a wàlle, waaye boo toogee ay jaareer rek wala at ak genn wàll rek mu dikkaat. bu dee farjaan yi tamit bu yàggee booy jur soppis. bu dee wal mi loolu moom lu jafe faj la, loolu tam daañu ko faj te duñ dem ko docteur, daañu ko faje xaw yi mbànqa ak reeni basante. toqal nag nit dana ko am defe ni teyu ko mbaa feebar fekk na ak yàkkamteem ak ñàkk farloom moo ko yóbbal toqal ko, waaye bu farlu woon te yàkkamtiwul di rat ba mu set di jóg yuugaat dégg nga maam yor ab siiw lu muy siiwu ci poosam ba mu tuuree ndox ba dafay noppi na mu toog ab diir jóg yuugaat mu jóg ba si daal ñokket yuugaat natt ko ba mu set mu yëlëb raxas mën na ko ñàkk dal. Cheikh Abdou Ahad loolu siyaar baax jërë ngeen jëf. waaw dama laajte tawat ji xëy day dal góor ñu ko wax mballu tawat la joxee day dal góor, waaw lu koy sabab ak nu muy dikkee ci nit ak bu dikkee yenn jeexital lay def. waaw kay sëñ Massamba noo ngi lay jaajëfal. waaw mballu moom dañ koy dugal ci buntu tawat wala tayeef, maanaam tawat la wala tayeef, loolu wopp la wala luy nit ki di def ci tayeef. ndax ginnaaw day mel ni mballu ki koy def day fo ci sàkkaraam ba dara di ci génn, moom moo ko cay jublu, xëy na di xalaat jigéen wala dara, ki koy def daal dafay ne te jublu ko ci. jombut nag xam naa tamit de su mën a wax ne du tawat, ndax am na tawati kaw am tawati biir. waaw waaye daal
ci anam gi ma ko daa dégge day mel ni nit kuy fo ci kanamam ba dara di génn ci tënk xam naa mën naa gën a yaatu waaye ci tënk daal waaw léegi nag bu fekkee ne tawat la juy dal nit moom loolu yi bu ko defee nga gën ci dikk su fekkee ni itam daa am beneen baat bu mu tollool te bokkut ak lii ma wax nga gën ci dikk su fekkee ni itam moog lii ma wax ñoo tolloo waaye dañ ko jiiñ di ko waxi nii te duna it nga gën caa dikk. wax nga dëgg maanaam dama ne loolu tawat la ci dal du lu muy tey du lu ko neexee tamit même nit daal même ku mu dal da ngaa jabar sax du tax du teega di ko def waaw waaye am ko xam ne si ñu ngi nii di wër koo faj bi ñaari jabar teewut ñu koy def lu ñu wër fu ñu fajoo waaw tawat la dara dal góor am na góor ji dal waaw ñoo xam ne duñ ko tey. ok jërëjëf ngi leen di sant bu baax a baax ci farlu gi sëñ Massamba sëñ Abdoulaye sëñ Babacar waaw baatub mballu de xam naa day tëgge ci jëfi ballu maanaam kuy ballulu ba am lu génn ci balluloo goy nga doon ballulu mbaa ballu gi ngay ballu la ca génn su boobaa loolu am mballu lay tudd kon ballu gi moo am ak mballu mi ku ballu lu ca génn rek am mballu la tudd ndox moome nag mën naa am turu boppam waaye génnin gi jaar ci baatu ballu gi su boobaa mballu lay tudd noonu la koy wolof di dëggee léegi nag mu des ki nga xam ne moom dafa topp bakkanam ba faf mu doon jàngoro ci moom loolu day am waaye njaal benn ballu goo gis rek ci wàllu googu rek topp sa bakkan la ba faf mu jural la jàngoro mi ngi mel ne ku topp bakkanam di jël dorog rek ba faf mu doon jàngoro ci moom ndax dina dem ba mënatu ko bañ su ko jëlul wopp maanaam bu ko jëlul wopp bu ko jëlee wopp kon gis nga ko nga xam nga kuy ballu ba am ku la wéttal si kër gi wëlbati ko di ko def kon kooku tayatu ko waaye nag njalbeen nga nag moom ak tayeef lay doon nga di ko topp ba faf mu jural la jàngoro kon loolu mooy baat bi waaye ballu boo jëlee baatu wolof bi rek jëlee ko foofa faneen foo demit damay ballulu man kat dama sëgg fii di gas bëtum ndox ngir lu fi ball ma man caa tatan su boobaa loo fa jëlee am mballu lay doon dees na sëgg ci kanamu nit it ngir ballulu ci moom xam-xam waaye nag la fay bàyyi ko nag su boobaa loola ab ba ko fa yóbbu su boobaa xam-xam ba fay rote doo ko mën a tudde ak mball waaye lépp loo xam ne dafay ball ci baatu boppam bi nga xam ne mooy cosaanam di bàyyi ko ci ndox ak ballu gi ngay ballu ngir ndox man caa balle su boobaa lu rot ca ndox ma mën nga ko tudde mballu am mballu xam nga li tax mu yombal tuubaal ci ne ko yaa ko tey dafay loo xam ni bànneex ba ca nekk moo tax ñu naan ko yaa ko tey fekk teyu ko ki dogmu teyu ko ki dof teyu ko ki dër mënta wax teyu ko day loo xam ne da koy dikkal bu ko songee nag yëkk ci itam yëpp mu taxaw fu mu ko daal rek même bu dee bëccëg wala ci biir mbooloo sax dana jéem a lijjanti ba bala taxawal wàcc bu ko defee rek du am sago loolu la koy dikkale day jékki-jékki rek dëkkal ko ci diir sàkk taxaw faaw bu jéem a fexe lu ko wàccee baa du am jàmm loolu la koy dikkee waaw am na góor yoo xam ne kenn mënu leen a satisfaire am jigéen yoo xam ne tamit loolu la ñu yàlla kenn mënu la jox liñ bëgg dem loolu tax la ñu def nii waaw boo ko dara laajte lu koy faj yàgg na bu laaj naa ba tàyyi lu koy faj dafa am ko xam ne si lu ko dal rek dafa koy wax moom ko dalee faj rek kenn xamul lu toll waaw. noo ngi jaajëfal bokk yëpp di rafetlu njañse yi di dellusi rek ci baat bi cosaanu baat bi sax sëñ Cheikh Baara ñëw na ci
noonu mu ko wax noonu rek la demee waaye dañ ciy dégg rek mag ñi seenu déggu wolof ak niñ jekkoo làkk wi nga xam ne kii gan ci làkk wi mbaa yeruñ ko ci am na sew-sew yoo xam ne du ko mën a xam mukk ak neexiti waat yeeg kàddu yi du ko mën a tàqamtiku xam nga mag ñi léeg-léeg dañuy jël baat bàyyi jëf ji indi bàyyi cosaanu baat bi jëfandikoo jëfi tay ji léeg-léeg ñu jël jëfi tay ji yóbbu ko ci cosaanu baat ba xam nga kii mballu soxlawut maanaam la cay génn soxlawut loolu tey mi ngi soxla rek génn gi am na foofu ci booy ballulu lay génn nga soxlaa jariñoo fooy sàkkoom ndox xam-xam booy xóotal di nasal sam xel ba ballulu ca dara génne ca xam-xam bu xóot wala fooy gas ngirum ndox génn day am foo xam ne kon génn gi moom lañ fa soxla ci baat bi am foo xam ne lam génn lañ soxla waaye fii ci waaj yi nag moom di mballulu moom lay génn ci moom ndox mooma soxlawu ko du ko jariñoo du ci def dara waaye génn ga muy génn la soxla ndax génn gi mooy jàmmam maanaam moom day sàkkoo génn lu ndax am jàmm waaw ndax am na bànneex bu muy wut boo xam ne ca génn ga rek la koy amee waaye bu xasee génn nag soxlaatut la ci topp moo tax mag ñi ñu doy war lañ waaw di gan ci làkk wi daal xam naa ne du tax nga xam caf ko gi waaw léeg-léeg nga gis ay yeneen xeet wala gone yoo xam ne sax ay wolof lañ waaye daanaka ay tubaab yu ñuul lañ waaw sew-sew yeeg neex-neex yooyu moom duñ ko mën a xam mukk ndare du maga leen ca yar mbaa ñu togg leen ca rek yàgg ca toqi leen ca ba ñu àgg fenn fi mooy tax xeeti neexit yooyu yi ak cosaani waat yi nit ki di ko mën a xam dëgg-dëgg ndax dañ koy waxe fi waa ji toll ci jamono jooju di ko waxee di ko yóbbu leen ak baat bi ca cosaan la sew-sew yooyu yëpp nag yàgg ci wolof ak ñu yar la ci wolof moo la ci dimbale xoolal baatu toqal bi ñu waxoon léegi rek toqal toqal nga xam ne lenn lu ci ne dafa am lu muy joxoñ xam nga toqal bu ko wàjji teyut it dafa am fu muy génne te loolaa ko génne saa bu amee lu ko sabab rek al ji mënu cee ñàkk donte la ci sàkkaraam la bawoo it mu tay ak mu tayut génne gëm ko génne te waru faane wala wartu génn moo jur loolu fi ne xolo saw ak siw ak soow wolof kéemaan la. jërë ngeen jëf ci waxtaan wi am na solo lool nag waaw li ma ko tax ma dugal ko nag mooy dafa am ay jàngoro yu bari yoo xam ni turu tubaab yi rek la ñuy wax fii ne ci réew mi ñu koy faj sax turu tubaab yi la ñuy wax da ngay dégg ko naan hémorroïde man ne hémorroïde moom mooy lan nga ne mën nga koo faj ci cosaan nu mu tudd ak yu bari yu mel noonu nga xam ni aajuwul àbbi ndax amoon na fi am na jàngoro yoo xam ni moom aajuwul àbbu tur wa ndax amoon na fi te am nañu tur wi wolof tur yëpp la am bu dee jàngoro ju bees nag su jàngoro tubaab yii mën nañu xoolaat lan la waaye lu am ci àddina bi ci jàngoro ak ci garab yaakaar naa ne am nañu ko mbaa ñoo reen ba loolu moom solo. sëñ Bara sem la kay dama jom ne sem waaw sem la. ne yow kay yaa indi tur wi dëgg moom ma ngoog de waaw sem de mooy paralysé moom mooy cër bu dem ba mënatul a jëf nga xamante ni dafa dee loolu mooy sem bu dee semm nag mooy ku ñu wax lu la tax ba mënatoo wax maanaam semmal semal na ak semmal na. jërëjëf ci ñaari waat yu am solo yooyu dañoo jege yow sa baat bu njëkk bi
cër bu sem man dama ko jawale gisoo semmal na ñooñ taaram ba semmal na ñooñ yokkoo ba semmal mooy nga xanaa mooy nga def ko muy nit koo xam ne amatul lu mu wax mënatul a wax dara xanaa loolu lay doon kon semmal na gis naa ci téere taalibi sëñ Basiru yi taalibi jàng yi bi muy kii sëñ Basiru mu ne taaram ba semmal na ñoñ yokkoo ba dana yokkoo ba xawma ñoñ yokkoo maanaam mooy Yuusuf daal Yuusuf ci taaram sëñ Basiru semmal na ko foofu nag dama foogoon ne lafañal na taaram ba nga xam ne kon sem boobu lay doon waaye kon semmal la mooy teena koo mën a waxati daal te tax na ko ruus ba mënut a waxati wala yu mel noonu sem mooy tolloog paralysie dëgg sem. waaw maanaam baatu buñ ne woon tey bindkati wala fi biñ dajee sëñ Abdou Khadir semmal na leen mooy amatuñ lu ñu war a wax waykat yëpp biñ dajee sëñ Moussa semmal na leen mooy amatuñ lu ñu wax waaw maanaam dafa am semmal am wedamal waaw wedam ak semm nag du benn maanaam nit maanaam semmal mooy koo xamante ne nii maanaam amatoo naaslu di looy génne ci sam xel ndax li nga li ci nekk sa kanam maanaam tiñ na la waaw ba amatoo la wedam nag mooy koo xamante ni moom da nga amatul benn baat bu génne moom maanaam képp ku ñu semmal maanaam sag naaslukaay moo moytul a génne ndax li la tiim da ngay jàpp ne amatoo lenn loo mën a naaslooti ba mu jege ko waaw kon wedam loo nag mooy moom gimiñ gi ci boppam nag moo mënatul a génn ci benn baat moom kon foofu mooy loolu moo wute semmal ak wedamal. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Kippaango Wallu Wolof Mbaye Guèye Sène maa ngi leen di nuyu di leen ziara tey jégalu gëj a tàbbi gi man leen ni barab bi gëj naa fi lool waaye sëñ Jili Kebe ndax sem mooy paralysie boo ko defee sa benn cër du yëngu sem nag ab cër mën na koo def ba noppi di yëngu sem di la ma ci xamoon mooy cër bu jekki ba yàgg muy wàññiku nga yor sab loxo ñaari loxo yi tolloo waaye benn bi jekki-jekki di dellu ba sew ruuj ñu naa raba ko jàpp ñu ni moom di cër bi daa sem du tee di nga mën day tuuti waaye di nga ko mën a yëngal amma paralysie nag moom li ñuy wax AVC ñu ni moom kat wetu càmmoñ nga muy loxo ba ak ndeyjoor ba moo paralysie du ca mën a yëngal benn cër ya du ñu wàññeeku danañu toll nañu toll woon waaye duñu mën a yëngu te ab cër mën naa sem ba noppi di yëngu da ngay gis ko ñaari loxoom benn bi dafa sem bay nuroog ba tolloog loxo parental wala mu tuuti teewul ma ngi ko yëngal te ab cër bu dee yëngu kon dootul paralysie moom boo ko xasee def dootoo mën a cër bi dootul mën a yëngu kon ndax sem kon mooy paralysie ndax paralysie moom boo ko defee cër bu ko def du yëngu te ab cër mën naa sem ba noppi di yëngu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu sëñ Babacar gëñ nga ci waaw ngeen na ma ne lool de ngeen na ngeen def ak coono yi dama di siyaare bu baax di siyaare sëñ Cheikh Bara mi ci bunt waaye wala daal dama xamul fu làqu rek wala da ko amal baat bu fi yàgg sax ndax loolu yàgg na am ci biir askan wi sem ab baaraam akub loxo akub tànk yëpp danañ sem waaye ànd ak jëmbu jay dem nag di yëngatu da kaa def lu ko ciy def rek daal nag fa doon àgg du fa àgg waaye lu tee wala yëngu loolu mooy sem waaye paralysie nag olof boobu lay wax ndogo monte mooy paralysie ndogo monte bu genn wet la yaram yëpp defee noonu nag moom dafa nugum daa nugum xam ne cër yëpp àndoo def ko day jooro càmmoñ yaram yëpp àndoo def ko ba ci làmmiñ bi sax waxta na ko yi di daa dogo monte waaye léegi dafa nugum
waaye nogoo monte mooy paralysé waaw bu dee genn wet gi la wala tànk yi rek mbaa loxo yi rek ak làmmiñ bi mooy nogoo monte waaye bu cër yëpp jàppee nag dafa nogoo. waaw sëñ Massamba Seck maa ngi lay delloo nuyoo ak ziare di ziare sëñ Daara sëñ Cheikh Bara Fall nam ma ko lool rek waa jile waaw moom day nagam day boo ko defee maanaam cër yu nagam moom buñ la doon domp mbaa ñu di la kaataak luñ la mën di def moom doo ko yëg cër bi moom bu xasee nagam lakk de mu wóorut waaye xam naa buñ la doon dompata ka kaata it te moom doo ko yëg waaw cër yu nagam woon te it danañ ko wolof dana ko wax waaye sem daal moom mooy baaraam ni nga ko waxee wala loxo léeg-léeg nga gis kuy wër di yelwaan maanaam laago gam yor mooy benn loxo ba dafa sem ba tuuti lool dina yëngu waaye daa tuuti daa dellu. yaram ñu ngi leen di siyaar bu baax waaye sëñ Bay Sylla ñu ngi lay siyaar waxtu warke la xanaa namu kaa dëgg lool naka bokki daaru mbaa ñu ngi ci jàmm waxtu warke la naka tukki bi dem ngeen ba ñëw ci jàmm tubarkalla ñu ngi leen di siyaar baax di leen ndokkeel bu baax a baax ci téere boobu nga xamante ne am na solo lool ci xam sa démbum réew te ku xam sa démb rek sa tey du la jaaxal te di nga mën a waajal sa ëllëg waaye sëñ Massamba nag sem moom moo gën a jël baatu paralysé ndax nogom moom ab diggante la toogaay bu métti dana ko def waaye booy taxaw diggante bu gàtt di dem sa yoon paralysé nag mooy cër bu gàntu ba faw nga xam ne duutu man loolu mooy sem ndogo monte moom man bi ma ci xam feebar la maanaam day jékki-jékki sa sidit yi mel ne lu crampe maanaam nga xamante ne nii day booleeg di miti teg ci am na sax siburu suñ ko daan tuddee ivoirien yi am na siburu buñ koy wooyee ndogo monte ak jokkaajo xeetu siburu la waaye ndogo monte it day jàpp ay sidit di mel ne lu ko crampe waaye yooyu yëpp daal boo ko boolee paralysé moom sem mooy baat bi ko gën a jël moom ci wolof. dama yaakaar ne da ngeen déggul li nga wax waxuma la ndagam waxuma nagam de waxuma ndagam ñaari baat laa dama ne ndogo monte laa wax ndogo monte genn wet dana ko def di tàmbali ci tànk ci ndigg li diri ko donc ngay man dootoo mën a taxaw loolu mooy ndogo monte paralysé la bokkut ak nugum nag yaram yëpp mooy yëkk na ci dee boo kaat sa borom du ko yëg bu mën dara loolu mooy nugum bokkut ak nagam ab ca sa tànk sa nagam tuuti ab diir bu bàyyi loolu dara waaye ndogo monte nit ku ndogo monte yor bariwut ku nugum yor bariwut waaw bokkut ak sem moom mën nga koo dëkkaale dox seen soxla. aleykum salaam wa rahmatullah sëñ Cheikh Bara Fall kàddu gi kay man mii maa ko gënoon a namm lool waajile namoon naa leen lool de waajile waaye xam naa ni de foofu fii nu dugg daal xam naa ak ab sew a ngi fi ndax loolu nga wax xam nga loolu nga wax ni li sëñ Massamba wax diir bu gàtt lay doon waaye xam nga baatub crampe boobu tubaab jëfandikoo boobu nga jëfandikoo te tubaab di ko wax crampe moom it de dul yàgg waaye bu yàggoon mën a doon paralysé taw ndax moom sax day ànd ak aw métit da ngay jékki-jékki sa tànk bi ni jédd rek wala moom sax la war a jox si diitug mbaam danañu ko wax jekk ba yàgg rek sa lii tubaab di wax crampe dañ ko wax si diitug mbaam ci wolof xam naa daal ab sew daal la ngi ci moom ndax maanaam nakam moom loolu nga wax toogaay bu jekkati wala mën nga koo def sa tànk bi nakam ba ku lay kaata mbaa mu lay jam doo ko yëg waaye dafay gaaw a deñ crampe googu nga wax itam
moom tànk bu ñu jëdd rek boole ko moom day sitit gi jóg muy metti bu doon luy wéy moom mën naa wuutu paralysie waaye nag buñ ko bësee wala ñu maase ko rek maanaam mu dellu si xam naa ab sew daal la ngi ci moom. waaw jërëjëf sëñ Babacar waaye jërëjëf sëñ Massamba Seck nun nag ci suñu wet gee boo fa demee loolu singaay lañ koy wooyee singaay dafa am na sax ñu koy faj fi mu toll nii lu mittee la maanaam bu la dalee da nga dem ba mujj sax maanaam doo tëdd doo jaaxaan doo definu day mel ne sa yàq yi dañ cee rof courant waaw ñun foofee nag loolu singaay lañ koy wooyee daanaka moo xaw a jël crampe maanaam day jékki-jékki da nga daan sékk sa digg sa yàqu digg ginnaaw day jékki-jékki ne sékk rek nga xamante ne nii fi mu toll nii boo maanaam ndigg leeg xuru ginnaaw geeg maanaam boo bëggoon a wëlbati gestu sax maanaam ne diis wëlbati ku jàkkaarloog fa nga jublu woon moo lay gën a yomb wëlbati sa cër yi loolu moom singaay lañ koy wooyee singaay am na ñoo xamante ne dañ koy mocc bu gaaw mu daal di wàcc waaw daal di wàcc singaay. sëñ Cheikh loolu wax mooy sangañ lañ wax sangañ ñun sangañ lañ wax sangañ nag xanaa mu ngi wax singañ rek sangañ moom ndigg la gën a jàpp ak yàqu digg ginnaaw mooy sangañ dañ ko xase xasu kàdd ak ganaar dañ kaa togg borom ganaar daw gu dëbb ak xasu kàdd dañ kaa togg borom sangañ dara jàpp digg ak digg ginnaaw waaw mooy cant rek su fekkee loolu mënoo sëgg mënoo siggi mooy sangañ xanaa mu ngi wax singañ rek ba tey du paralysie boobu sëñ Massamba loolu lu ko gën a métti amul ci àdduna man mi demas na maa daal waaye noyyi doo nga sax de doo ko ñemee noyyi salaw day xam naa wopp ju neex amul de waaye jooju day doy na waar lool wopp ju doy waar la de waaw noyyi doo ko mën de noyyi maanaam saa boo noyyee cër yi yëpp koy yëg cër yëpp ay koy yëg waaw doy na waar de waaye bu jékki-jékki nag doo ba ne gëruus dem yoonam salaw da nga xam ne doomu aadama lu wér rek wér ko dàq ci àdduna yàlla nañ ko yàlla dimbale. asalaamaaleykum mbokki Wallu Wolof seen xarit Babacar Thialwer moo leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di wax ni baat yi ñuy fi génnee nii baat yu am solo la ndaxte dafay wane rek ni làkk wolof wu yaatu la maanaam wu riche la am na lépp yow yaa ko xamul wala man xawma ko rek muy ñëw ci ñaari baat rek sëriñ Massamba jaar na ci ak sëriñ Mbay moom mu defe naa ni baatu nagam ak sem nagam li mu tollool ci tubaab dëgg-dëgg mooy crampe waaye nag defe naa ni sëñ Massamba waxee ndogom monte mën na nekk paralysie wax dëgg ndax indi na ay loy ca baatu nagam ba pare rab bu wax ji waxin woo xam day wane ni parce que lu weesu crampe day àgg ci paralysie parce que crampe paralysie partielle la maanaam paralysie bu ndaw la ñu ne sama tànk bi dafa crampe wala sama loxo bi dafa nagam yu demee noonu sem nag ci wolof mooy lu sew cër bu mel ni dafa ràgg cër ba kese beru moo xam baaraam ba lay doon wala loxo ba wala tànk ba nit nag bu yaram wàññee ko dañ naan dafa sew waaye bu fekkee benn cër la rek loxo bi wala tànk bi wala baaraam bi dañ naan dafa sem loolu moom mooy sem wax dëgg yàlla wax jërëjëf. ak sa sëñ Babacar ñooy saar baax xanaa mosu leen a gis ganaar gu jaan riisu mu ndogom monte nga xam ne digg li ak tànk yëpp day munu ko da koy diri dënnu lay doxe da koy diri mënut dem dara ñu nga daan ndogom monte même buñ ko reelee gone yi ko lekk sax la day daan ndax dangar jaan ji mu leeral ci ndigg li ba ci tànk yi moo ko jàpp mu ndogom monte mooy paralysé waaw ndogom monte mooy paralysé dégg nga nagam mooy crampe loolu kenn mënu ko fay dindi